alhamdulillahi rabbil alamin ci kàddu yu gàtt rek may fàttali sama bopp te di leen fàttali ginnaaw bi ñu boo koy sant suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne ci yërmandeem ci tawfiixam ci ndimbalam mayoon nañu ñu fekke aju maag bii jàll mayaat ñu ak wér ak kàttan ak man bañ mën koo fekkewaat du suñu njàmbaar du suñu bëgg lu baax waaye coobare suñu borom subhaanahu wa taala la ndax yàlla am na ku mu dimbale woon mu fekke woon àjjuma bii jàll te tey jii fekkewu ko mu ngi ko fekk ci kërub dëggam yàlla bokk leen yërëm te yàlla wàcc yërmaaneem ci kaw ñun ñi nga xam ne yàlla mayoon nañu ñu fekke ko yàlla nañu yàlla xiir ci boppam te dimbale ñu ci jaamu yàlla te bu ñuy xiir ci jaamu yàlla mu woon jaamu yàlla ko suñu borom subhaanahu wa taala nangu dañ defee ko ñi nga xamee ne noonu la ko suñu borom subhaanahu wa taala bëggee ndax jaam bu ci nekk ci ñun war nay bàyyi xel ci digganteem ak boromam ak yi nga xam ne moo war ci digganteem ak suñu borom bi subhaanahu wa taala te di ko fàttaliku ci jamono bu ci nekk waaye li ñuy gën a fàttali mooy ñun ñëpp ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dafa tere ak tooñaange ñu mu ko araamale ci jëmmam noonu la ko araamale suñu digganteeg moom suñu borom subhaanahu wa taala yàlla nag tooñaange gi gën a rëy ci jëmmam gi nga xam ne doomu aadama mën na koy def te xam ne bu ko defee bàkkaar bu gën a defut bàkkaar bu gën a rëy loolu mooy bàkkaar bokkaale suñu borom subhaanahu wa taala mooy àq yi nga xam ne suñu borom képp moo ko yelloo moom kese lañu war a màndarga yooyu nga jël ko bokk koo màndargalee nit wala nga bokkaaleeg suñu borom subhaanahu wa taala ak kenn suñu borom artu woon nañu bu yàgg ci alquran daal di wax ne allahu allasi xalaqakum summa rasaqakum summa yumiitukum summa yuxyikum waaye dajaa teg hal min shurakaikum man yafalu min zalikum min shay subhaanahu wa taala yàlla dañoo fàttali woon ci alquran ne ndax du man maa leen bind ñu ne aha kay du man maa leen di wërsëgal ñu ne aha kay du man maa leen di dundal ñu ne aha kay du man maa leen di faat ñu ne aha kay mu ne ndax yell na kon man mi leen defal lii ngeen bëgg a jël kenn wala lenn bëgg koo teg sama wet di ko méngalee jëf ji ndax am na ku leen mën a defal jëf ju mel nii gi ma leen defal tontu ba mooy déedéet kon jaam bi bu bëggee suñu borom subhaanahu wa taala nangu ak jaamam nay moy tondiku bàkkaar bokkaale suñu borom jaam bi bépp bàkkaar bu mu def ci digganteem ak suñu borom subhaanahu wa taala ak bàkkaar ba lu muy rëy ba mu yéem ñëpp bu toxee ci digganteem ak suñu borom subhaanahu wa taala bu ko jéggaloo te matal sartuñ jéggalalee suñu borom subhaanahu wa taala mën na ko jéggal ba ci bàkkaaru bokkaale bi li muy rëy lam wax mooy bu fekkee ne jaam bi jéggaloo ko waaye heure bu jaam bi defoon bàkkaar bokkaale it te jéggaloo ko suñu borom subhaanahu wa taala ci digganteem ak moom xam ne xëy na melool na yàlla melo woo xamante ni yellu ca moom wala mu jëmee ay kàddu yoo xamante ni yellu ci jëmmi suñu borom bi mu jéggaloo ko suñu borom lu bàkkaar bay rëy suñu borom bi subhaanahu wa taala dana ko jéggal benn bàkkaar rek la yàlla wax ne moom la du jéggaale mooy bàkkaar bokkaale te bu fekkee ne jaam bi da ko faatuwaale wal iyaasu billaahi taala yàlla ñu suñu borom bokk musal beneen bi topp mooy jaam bi it bépp bàkkaar boo xamante ni def na ko suñu digganteeg suñu borom rek bu mu naagu ci yërmande yàlla na ko jéggalu suñu borom bi subhaanahu wa taala bu àddina bi yépp maase woon it naan bàkkaar bi niw def la mu def yow loola bu mu la soxal mukk yow la war a soxal rek mooy sa digganteeg suñu borom bi subhaanahu wa taala ndax la nga def du diggante yow ak jaam ñi luñ ci mën a wax ay bàkkaar la ñu jël ñoom waaye yow li nga def sa digganteeg sa borom la ak lu mu rëy bàkkaar bi lu mu rëy dellu sa borom nga rek nga tuubal li nit ñi wax bu mu la jitteel la nga def sa digganteeg sa borom yow noonu la jitteel boobaa nag na ngay def mooy toog ca kanam suñu borom toroxlu ko xam ne yow jaam nga bu mu bind ci ak matadi ci ak doy di nga jéggalu ko bu la ko suñu borom subhaanahu wa taala xasee jéggal rek sa digganteeg suñu borom set na wicc lay jaam ñay wax loola moom ay bàkkaar la waaye yow ñuy tudd ci di wax sax sa bàkkaar bi nga def aw yiw lañ lay yokk waaye du la wàññi dara yow lan leer rek mooy sa digganteeg suñu borom njuumte la sama digganteeg sama borom la awma kenn ku may rendre compte tudd sama borom naa ko jéggalu bu la ko suñu borom subhaanahu wa taala jéggalee rek doy na sëkk la nit ñi wax ak na koy nit ñi interpréter loola yow bu mu la yitteel bàkkaar bi sama digganteeg sama borom la jéggul naa ko sama borom rafet naa njort ne yàlla jéggal na ma bàkkaar doy na sëkk kaneen ko ci wax it day jël jëfam ju baax rek di la sottil yàlla ñu ci yàlla musal nag
suñu borom subhanahu wa taala waxoon na ci alquran ne nañu fegal suñu bopp tey fegal suñu njaboot safara lii nit ki fegalee ak boppam ak njabootam safara yi mooy mu jëm kimtalaay kàttan ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala ci jëf ju baax ci li yàlla digle mu koy def waaye it fexe ba tàggat ci ak njabootam ba lépp lu yàllay digle ñi ànd ko di ko def boo boobaa ëllëg yowmal xiyaam suñu borom mën naa wàcce yërmaane ak njéggalam ci ñoom. beneen bi ci topp mooy xàq ji nga xam ne dox na suñu diggante ak ñun muy doomu aadama yi boobu moom mooy bi gën a mat a moytandiku bi gën a mat a moytandiku mooy àq ji dox ci diggante nit ak nit boobu moom yàlla lu kàttanam rëy ak yàlla lu muy bëri yërmaande diggante ñaari nit ñi foofu yàlla da ci am ak addaala ak maanu gu ma sëkk la ci suñu borom bi subhanahu wa taala di wax. moo tax nit ki lu mu mën a jaamu yàlla ak lu muy rafetal ci digganteem ak suñu borom ak lu muy def digganteem ak suñu borom ak lu mu mën di teet ci digganteem ak yàlla ci tere suñu borom yi na ci boole digganteem ak doomu aadama yi ndax xadis bi yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy tax ndax yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen moytandiku muflis mooy ku ñu sisir bu doonoon ci àddina la da ngay wax ne ku liggéey ba am ay bien yépp ci àddina mu am ak problème mu sistis ñi xëy nangu àllam yépp deseetul dara kooka yaakaar naa lu mu doon sonn ci àddina rek day mel ne dafa xëy nax saay waaye jaam bi lu mu mën a jaamu yàlla lu mu mën a def ci lu baax te boolewu koo téye njàmburam boolewu koo téye aw làmmiñam boolewu koo di wax ci nit ñi ab safaan jaamu yàlla am jëruñu ko dara ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane nit ëllëg yowmal qiyaam dana ñëw andiwaale bépp yiw bu ñu doon wax ne lii ku ko def ci ab jullit mu andi la aw yiw def na ko woor na jàng na alquran aji na màkka natt na asaka lépp doon na dimbale doomu aadama yi waaye nag yàlla da koo nattu woon li muy def ci lu baax lépp da koo boole woon ak téye aw làmmiñam gor su nekk mu teg ci yow ab baat xasafa xësa xas na kii wax na kii lu ñaaw jëflante na kii lu ñaaw toog na ci jotaay di jëw nit toog na ci jotaay di rambaaj ci diggante ay nit toog na ci jotaay di xas ci ay nit toog na ci jotaay di wax naan diw bàkkaar ba mu def toog na ci jotaay naan diw la mu def jaawatti na ci jamono bi ñu toll mu ne koy su nga kooku jëfam ju baax jooja la muy bëri ba léegi yowmal qiyaam yàlla danaan roceet jëfam ju baax jooja di ko jox ñi nga xam ne ñoom la doon wax kàddu yooyu noonu te du doy loola sax waaye day dem ba moom duutu amati dara ci ak dundam lépp ak perte la mu doon def ci lu baax lépp ak perte la wal xiyaasu billaahi taala yàlla ñu ci yàlla bokk musal moo tax gis nga nit ki lu mu mën a jaamu yàlla gis nga bu ñu wax ragal yàlla dëgg mooy nit ku mën a jaamu yàlla téye làmmiñam bu ñu wax nit ku ragal yàlla dëgg mooy nit ku mën a jaamu yàlla ba pare moytu deru gor yi nit ku mën a jaamu yàlla dëgg wala ku ragal yàlla dëgg mooy nit koo xamante ni day jaamu yàlla waaye fegal na nit ñi aw làmmiñam waaye ku la dàq jaamu yàlla it te dàq teg ci deru gor ñi as ñaawteef wala xaste wala jëw wala rambaaj wala yu mel noonu yépp jaamu yàlla am nga la muy bari ci pertaange kese la ko yóbbu wala xiyaasu billaahi taala gis nga nit ki ni muy liggéeyee alalam dem déposé ko ca banque ba fexe ba sécuriser ko ba kenn mënu caa jotee ku dul moom jaamu yàlla bi buy jaamu yàlla yi noonu lay fexe ak jaamu yàlla mu ñoŋal ko ba kenn mënu koo yàq nit ki dana jaamu yàlla ba pare te moom mooy yàq jaamu yàlla gi ndax na mu koy yàqee mooy wëlbatikoo ci ay jëfam ci ay waxam ci digganteem ak nit ñi ci jëflante ba loola mooy yàq jaamu yàlla gi kon ni ñuy sécuriser suñu alal di ko sécuriser place yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ba kenn mënu caa jotee ku dul ñun jaamu yàlla gi ñu nami suñu diggante ak suñu borom it nañuy fexe di ko ñoŋalee noonu waaye nit ki lu mën a jaamu yàlla ba pare teewut aw làmmiñam chaque jour foo ko fekk mu ngi ci ab jotaay di wax ci nit ñi nangam lu mu mën a jaamu yàlla ëllëg mën naa mujj ci waliyaasu billaahi taala yàlla nañu ci yàlla boo ko musal kon jullit dëgg na ko yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon loolu ñun ñëpp dañ ciy war di natt suñu bopp mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam mucc nañ ci ayu loxoom mucc nañ ci ayu bëtam ci léppam rawatina nag ci jamono bii ñu toll da nga mën a gis ku taal ak téléphone am nekk ci as deras góor 22h ba 4h du matin di wax yow miy dugg ci foofa di commentaire ak naan diw nangam yaa kii wax yéen a yem ci bàkkaar bu képp
ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngale na ci Jawharun Nafis ne wala jàngale na ko sax ci yeneen téere ne nit ki kii jëw bu mu jàpp ne bàkkaar bi yaakaar naa ci mu lay na wala mu xaaliqu niiraan ne kii jëw bu mu jàpp ne bàkkaar bi ci moom kese la yem ñu ne ko déedéet mu ne yow miy toog di ko diglu muy wax ci nit ngay toog di ko diglu yéen ñaar a yem képp ci bàkkaar ndax kii jëw ki ko diglu la bëgg yow bu nit ki toogoon di wax ci nit ab safaan mu leer la ne kii yàq la jublu ci digganteem ak nit boo jugoon wan ko ginnaaw wala nga fàmm ko rek du àggale loola waaye ñun léegi nit day mën a toog ci nit di wax ab safaan nga koy dooleel waaw moom kay bettu ma moom nangam ëpp naa def de moom kay moom nangam di commentaire ak a def loolu jullit bu koy def na mu koy moytu sa jaamu yàlla kese lay yàq yàlla nañu yàlla musal nag ci def ak jaamu yàlla ba pare di ko yàq waaye daal luñ mën a jaamu yàlla dañuy sécuriser jaamu yàlla gi nañ koy fexe dugal ko foo xamante ni ñoŋ na la koy ñoŋal nag suñu jëmm lay jugee du nit mooy jugee fee ñoŋal ñu suñu jaamu yàlla du kenn mooy dugal fee ñoŋal ñu suñu jaamu yàlla ñun ñoo wëlbati ko suñu borom subhanahu wa taala digal ñu ak jaamu ñu koy def te di ko rafetal di ko sellal ñun ñoo koy dencal suñu bopp sécuriser ko suñu bopp ba dara dootu ko mën a yàq waaye heure bu ak jaamu yàlla yàqoo ci nit ki rek bu muccee ci bàkkaaru yee ma waxoon mooy bokkaale yi lu ko yàq ci moom ci jëmmam la jógee yàlla ñu ci suñu borom subhanahu wa taala bokk musal yàlla ñu yàlla melool melo yi nga xam ne mooy ab jullit nan la war a mel ci ay jikko ci ay melokaan ci jëflante yàlla ñu ko suñu borom bokk subhanahu wa taala bokk melal li may wax toujours yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw fi woon di ñu jàngal diine nan lañ koy waxee waaye dafay ñëwoon ngir di ñuy wax diine nan lañ koy jëfee nan lañ koy pratiquer loola nag du doon ay wax kese waaye dañ koy jëf yonente bi kum gën a tedd ci ay jikko la gën a teddee ba koy yàlla tagg ci ay jikko la koy taggee ku gën ci ñun it la yàlla waxoon inna akramakum indallahi atqakum ki gën a ragal yàlla nag mooy nit koo xamante ni mucc na ci nit ñëpp mucc nañ ci moom donte la muy def ci ak jaamu yàlla ci farataam képp la yemit bu fexee ba nit ñi mucc ci moom rek ku ragal yàlla ngi noonu wala salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh